أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di dolli sant ci jataay bii ngeen di ànd ak ñun. ni ñu ko defe woon démb rek noonu la ñuy wéyale sunu waxtaan lépp nag di aju ci Cheikhuna al-Xadim radiyallahu taala anhu. dañuy tënk tuuti ci li ñu waxoon démb ngir waxtaanu tey wii mën a sofe ca loola. démb thème bi moo doonoon kan mooy Cheikhuna al-Xadim. ñu tënkoon ko ne ni mu ko waxale boppam ne jaamub yàlla la di liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jullit bu tënku ci alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sori lépp luy biddaa ak lu xaraam, teg tànkam ci sunna ak lépp loo xam ne sun borom daganal na ko, di jullit bu yéene mboolem mbindeef yi jàmm ak yërmande yàlla. waxtaanu tey wi nag mi ngi aju ci digganteem ak boroomam. mënuñoo wax lépp waaye tënk lañ koy def, wax ci loo xam ne lu jàppandi lay doon, lu ñu mën a jariñoo. waaye luñ ci wax rek wax na ca lu gën a kawe fopp loo xam ne am na ci sax lu mënta dugg ci bopp. sëriñ bi fonk na suñ borom fonkeel goo xam ne yemaliwu ko dara, moo ko gën a lépp. ku mu bëgg da lay bëgg ngir moom, ngir suñ borom subhanahu wa taala. lu muy bañ tamit da koy bañ ngir suñ borom subhanahu wa taala. loolu di wone ne léppam ci yàlla la aju, ci yàlla rek la tënk léppam, daraam génn ko. loolu nag ci la ñuy indi ay firnde tey ci ay waxam, loo xam ne moo koy waxal boppam. comme ni mu ko waxee woon démb ne ko jaay naa lépp loo xam ne sama bànneexu bakkan la, jënde ko sa ngërëm. tey ñaan yàlla saxal ma ca sa ngërëm loolee, dëkkal ma ca ba faw, ma bañ a teqaliku moom ba faw. li mu wax suñ borom subhanahu wa taala nag ne ko allahu baaqin karimun waxidun samadun haadin badiun qadirun wa huwa muqtadiru lahu sama wal araadi wal hawaau kama lahu lwara wa lahu l ashyaau wal qadaru lahu fuaadi wa jismi shakiran wa lahu aqdi wa qawli wa fi'li wa mahal kadaru huwa al ilahu huwa arrahmanu munfaridan huwa arrahimu alladi li shukri abtadiru. loolu wone na ne léppam yàlla la. mu ne ko yow sunu borom subhanahu wa taala, yow mi buur, yow mi nga xam ne bu ñëpp demee yaa fi des, yow aji tedd ji, yow mi nga xam ne amoo ndend, wéet nga lool ca la nga nekke ak say melokaan. yow mi jubal képp koo xam ne tege na ci yoon rek yow yaa ko waral. yow mi nga xam ne lu am lu ne yaa ko fente, yaa ko créé. yow mi nga xam ne yaay dogal, yaay borom doole, yaay borom kattan. mu ne ko yaa moom asamaan, yaa moom suuf yi,
yaa moom jaww ji yaa moom ngelaw li ni nga moome mbindeef yëpp nga moome loolu yi lépp lu mën a doon tamit yaa ko moom yow yaay dogal bu mën a doon rek ci yow la bàyyi ko sama xol yaa ko moom sama yaram yaa ko moom loolu lépp nag ni nga ko moome maa ngi la ci sant mu ne ko yaa moom sama yéene mooy sama pas-pas yaa moom samay wax yaa moom samay jëf ci xam googi ma xam loolu lépp nag ni nga ma dàqalee bépp nax-nax yaay buur yaay yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahman moo gën a yaatu mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna moo xam ngay ab jullit moo xam ngay yéefar moo xam muy lox aw rab moo xam ngay ñanaaw moo xam lu mu mën a doon rek yërmande yàlla tàbbi nga ca ci arrahman jooju huwa rahim nag moom mooy yërëm nag ku ko soob ci àllaaxira mu ne ko yow yaay ki nga xam ne nag yow dong laay gaawtu di ko sant yow laay njëkkante di ko sant mu ne ko wajhi wadiatun lahu wa jismi wa ruuxu wal qalbu wa yu'li qismi mu ne ko sama jëmm sama yaram sama ruux sama xol lépp dénk naa la ko yaa moom lépp noonu yi nag nga yëkkatee sama cër ba mu kawe mu ne ko shifa'i wa riyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi doona baas mu ne ko sama regg sama mandi samay nelaw sama col sama aada lépp yaa ko moom yow suñu borom subhanahu wa taala lépp ci yow la aju shurbi wa akli wa julusi wal qiyam shukri wa dhikri ka salatin wa siyam shari'atul muxtaari sallallahu alayhi fi l ali wa walaahu mu ne ak lekkam ak naanam ak jekkeem ak taxawaayam ak cantam ak tuddam yàlla ak julleem ak kooram lépp da koo teg ci shari'atu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lépp dëppoo bëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli xéewal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu wane na ne kon moom léppam da koo jébbal suñu borom subhanahu wa taala léppam yàlla la laa nafa yaati abadan wala darar min gayri man bihi istaadtu min garar mu ne amul benn njariñ wala genn lor buy bàyyi ko ci kenn kudut ki nga xam ne moom lay muslu ci ak wor muy sun borom subhanahu wa taala kon mooy ne njariñ ak lor ci yàlla rek lay bàyyi ko loolu la gëm moom te mooy dëgg rek nag mu ne laa ushriku shay'a bi rabbiya wala aj'alu ghayrahu ala muawwala du ma bokkaale suñu borom dara amul lenn lu may teg ci wetam naan mooma yem wala di ko dendaleeg moom mu ne du ma def kenn wéeruwaay tamit ku dul moom wala aj'alu ghayrahu ala muawwala ci moom rek laay aj sama lépp ci moom laay sukkandiku ci moom laay wéeru ja'altu kulli sarmadan wadi'a lillahi xaadiman li di sharia sama lépp ba faw nag dénk naa ko suñu borom subhanahu wa taala doon nag liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tëral yoon wi nga xam ne ci la jullit yëpp war a jaar képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu tey ak ëllëg ci nga war a jaar wuddiya lillahi alkarimi al akrami wa lil jamili dil bahaai al mukarrami mu ne sama cofeel ñeel na suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tedd yi moo gën a tedd sax far ñëpp lu am moo gën a tedd sama cofeel tamit ñeel na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ku taaru rek moo la compal shawqi wa wuddi wa mahabbati maan liman jalalan wa jamalan jamaa shawqi wa wuddi wa mahabbati loolu ñett yooyu am nañ nuance maanaam du différence sax waaye tuuti la ñu wuutee rek waaye lépp benn la mooy sama cofeel sama mbëggeel lépp rek
ñeel na suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo boole jalaal ak jamaal mu wàcc yàlla ne wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu doona kasbin fiihi ujzaahu mu ne waat naa ci yàlla ne man xaritub yàlla la waat naa ci yàlla ne man soppeb yàlla la waaye loolu lépp nag maa ngi ko amee ci dara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du dara lu ma defal yàlla lu jar mu fayama loolu ci ngëneelam rek la ko defee ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko mayee loolu nag yaakaar naa bëriwul ñu ko mën a waat ne xaritub yàlla la ne soppeb yàlla la bëriwul ñu ko mën a waat xubbuka lii yaquudu lii agraadi bila adawatin wala amraadi cofeel googu mu am suñu borom subhanahu wa taala nag dafa am lu mu ko jural dafa am lu ko ci yàlla defal loola la ñuy tàmbalee wax nii muy ne nee na bëggeel googu yi mu bëgg suñu borom subhanahu wa taala tax na lépp lu mu xemmem rek mu dikkal ko lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko mu ne gariqtu fi baxri mahabbati l jalil wa baxri xubbi abdihi l xibbil xalil mu ne ci géejug mbëggeelug suñ borom subhanahu wa taala dama cee lap dama cee nuur ba lap ci ba mënatumaa xiqi ci géejug sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama cee nuur lap ci ba mënatumaa xiqi moo tax mu ne yaminu rabbi inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab war naa ci yàlla ne suñ borom moom a gënal lu mu mën a doon lu dul moom lu am rek suñ borom moo ko gënal waaye nag ginnaaw ba yónnente bi moom a gënal ku dul suñ borom subhanahu wa taala loolu la waat foofu cofeel googi tamit moo koy wommat jëme ko ci lu baax lu ne moo tax mu ne daat mahabbatul ilahi wan nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi cofeel googi ma am ci suñu borom subhanahu wa taala ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may poussé moo may woo jëme ma ci may laabiire dëkk ak gan dëkk ak gan moo xam muy ku ma jege moo xam ku ma sori laabiire gu ma lay laabiire rek yàlla moo ko waral cofeel gu ma am ci yàlla ak cofeel gu ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ginaaya kawnullahi lii wa kaana lii bima yasurruni wa sirri saana lii nee na samam koom maanaam li nga xam ne mooy alalam moom nga xam ne bu doon dafa am dara loola la am nee na loolu mooy nekkal gi ko yàlla nekkal te nekkal gi ko yàlla nekkal ci lu koy bégal dong la lépp loo xam ne da koy bégal rek yàlla nekkal na ko ci loolu mooy lépp loo xam ne bëgg na ko muy lu koy kontaan loo suñu borom da ko ci daal di nekkal ci saa defal ko loola lépp lu ma xeemem rek suñu borom defal ko waaye am mbootam nag suñu borom ñoŋalal na ko ba dara yàqu mënu ca àgg ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi doyloo noo yàlla wëlif buur yi beneen buur amul sax bu dul yàlla waaye xam naa kuy ngóor-ngóorlu doyloo naa yàlla walif kuy ngóor-ngóorlu doyloo naa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tamit ci may sàkku dara ci yàlla jaare ko ci moom walif may wut beneen sabab kon yàlla la def buuram lépp lu mu soxla ci yàlla tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasiila wam koy jaare mu ne yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdalil wara muhibba mu ne yow mi nga xam ne dangaa gis beneen buur bu dul yàlla wala nga def ab soppe ku dul ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam nazaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniiri taliban niira na nga xam ne suñ borom nocci na ak leer sa xol amut dara ci leer nee na nag boo bëggeeg leer jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom defal la ko mu ne shahidtu anna allaha rabbun waxidun wa li janabi laa yamilu jaaxidu mu ne seede naa ne amul benn buur bu dul yàlla moom mi nga xam ne wéet na ci nguuram gi te
képp koo xam ne weddi nga suñu borom subhanahu wa taala akub yonenteem doo jeng mu ko jëm ci moom doo ko jublu mukk mu ne allahu jalla ahadun allahu alsamadu alladi badat ulaahu laysa bi walidin walam yulad walam yaxtaj li cheyin man hudaahu lam yulam lahu xitaabi wa yubiidu man jaxat liya walam yakun lahu kufuwan ahad. nee na sun borom subhanahu wa taala mu màgg mi mooy kenn mooy buur moom mi nga xam ne ak kaweem feeñ na ci lépp. kooku de du waajur amul doom te kenn juru ko tamit du doomi kenn soxlaalul kenn lenn yoon wi mu ñu traceel tamit amul benn yeddeel bu ca nekk. moom ci boppam nag sama wax ji ci moom la jëm. moom mii nga xam ne nag sama wax ji ci moom la jëm képp ku ma wedd mu alag la. suñ borom moom yi tamit amul ndend amul kenn kuñ naan kii mooy ñaareelu yàlla. ilahun waxidun laa ilaha illa huwa laysa ka mithlihi shay'un yaa xaaliqa kulli shay'in yaa xaaliqa kulli shay'in ma audu bi wajhi llahi taala alkarim min ru'yati gayrihi fi shay'in ma. loolu mi ngi ci xasidak allahu arrahmanu arrahim. xasida gi mu tënkee ñetti baat yooyu ca la wax loolu yi ne suñ borom kenn la amul benn buur bu dul moom amul lenn lu mel ne moom. yow mi nga xam ne nag yaa bind lu mu mën a doon maa ngi muslu ci yow ci sa jëmm ju tedd ji ci gis ci menn mbir laneen lu dul yow. allahu rabbi ahadun wallahu alsamadu alladi huwa alilahu lam yalid illahu wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa walad laa li wujudihi ibtidan wala intiha muxaalifun wa doo ginan an ishtiha almulku walhamdu li rabbi waxda kama lahu jalla wa azza alwaxda huwa alladi laysa lahu kufan ahad wa li siwa durri yasuuqu man jaxat. li ñu waxoon rek moom la tënk ci xasida ak allahu googi mu ne sun borom subhanahu wa taala mooy sama borom kenn la moom rek kay buur amul doom te kenn juru ko te kuy jur ku ne moo la sàkk ku ñu jur ku ne tamit moo la sàkk ak amam amut fu mu tàmbalee te du jeex mukk tamit moo fi des te nag ku wuuteeg li mu bind la amul lenn luñ koy nuróoleel te doyloo na boppam nag walif bépp bànneex bu mën a doon moom nguur moo yeyoo cant lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. ni nga xamee tamit noona la wéete ca la mu nekk moom ci boppam amul ndend amul ku ñu koy dendaleel. mu ne nag képp koo xam ne weddi na yàlla weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam munte jëme ci moom lu dul lu baax amul benn lor bu mën a jëme ci moom. kon ci tënk rek kii mooy Cheikhuna al Xadim digganteem ak boromam fi mu teg boromam place bi mu ko teg nangoo doon ab jaamam bañ koo yemaleeg dara mu gënal ko lépp gënal ko ñëpp ku muy bëgg la mu bëgg la ngir moom ku muy bañ wala lu muy bañ mu bañ ko ngir moom. kon foofu lañ yemale tey waxtaanu tey wi muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari wassalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla na suñu borom doole dimbale